asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare bu baax di siyaare mboolem ko topp Fall 94 Walf Sénégal analyse chronique yi nga xam dañ leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen wéy leen di topp Fall 94 Walf Sénégal ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax sunu mbokki sénégalais yi nekk ci diaspora bi partout dans le monde fépp fu sénégalais nekk rek jaajëfal nañ la siyaar nañ la ñu ngi leen di nuyu lu bëree bëri di dellu si waat ci réew mi saa su nekk rek comme li fii xew ak yaakaar naa ne fii réew mi tollu tey li ko waral muy coow rek ak ay manifestation yoo xam ne nii xam nga ak ay conférence de presse waaw nga xam ne daal daanaka mën naan daal fi mu toll nii coow rek comme ni ñoo xamee Sénégal rek nga xam ni gis nga ko yaakaar naa ne réew mi rek ba léegi jàpp gi nga xam ñu ngi koy jàpp ñi nga xam ñoo nekk ci réew mi di ay doomi sénégalais mu nekk loo xam ne nii kenn mënu koo xam yaakaar naa ne nag am réew pour mu avancer pour mu dox la ma daan wax rek ba léegi loolu lay wax faaw ñu seq taabal bokk ndey bokk bàyyi di xàccandoo di dóorandoo bu ñu réew mi jaralee pas parti pas ki ànd ak man déedéet réew mi la ñuy jiital teg ci kanam loolu soo ko defee da ngay féex ki ànd ak yow ak ku àndat ak yow yëpp ñoom ñaar ngay yemale parce que yow réew mi rek moo la ñor beneen bi ci des tamit mooy ñi nga xam ñoo nekk ci kujje gi am na ñoo xam ne fi mu toll nii kenn ku ci nekk yaa ngi génn di def say conférence de presse di wax ak say nit waaye daal lu ci mën a am moo di yéen ñooñu yéen a soxla réew mi ëllëg ay espoir ngeen da ngeen a war a ànd da ngeen a war a bokk ndey da ngeen a war a bokk baay mun leen a nekk ci réew moo xam 18 millions habitants la kenn ku nekk di xëcc jëm ci barab xëcc jëme ci barab wallaay kenn ku ci nekk boo tëddee da nga xam ki la man kenn ku ci nekk boo tëddee ngeganaayoog sa ngeganaay da nga xam ki la ëpp xam-xam da nga xam ki la man da nga xam ki la gën a bëgg réew mi da nga xam ki la gën a bëgg jàmm loolu moom yéen ñi ñëpp kenn ku ci nekk boo taxawee wala nga wéet wala nga ngeganaayoo sa ngeganaay da nga xam ni kenn ku ci nekk am na ko la man loolu moom noonu la àdduna di doxe mais yéen ñëpp kenn ku ci nekk bëgg a jiitu loolu mënul nekk kenn ku ci nekk di xëcc dëgg la loolu mën naa nekk de waaye nag bu ñu eggee ca cëppaandaw la xanaa ki nga xam ne nii moom moo leen man nekk ca kanam kooku war nañ koo mën a jàppale ngir yéen li ngeen bëgg ngeen am ko te nag lépp lu ñu fi xëccoo ci réew mi rek lay des ndax réew mi la kan yaakaar naa ne mu ngi mel ni fi mu toll nii ñi nekk ci réew mi kenn ku ci ne daa jóge ci barab ñëw ci réew mi ngir maanaam kenn ku ci nekk yaa ngi xëccal sa réew te ñooñu ñëpp ci biir réew mi lañ dëkk maanaam daal xam naa ni kon nañu xam ni ñii fi nekkoon ñu dénk leen Sénégal te yaakaar naa ni seen ay moom li ci des bareetul ñi fi nekk bëgg leen a uutu ñoom ñii nag kenn ku ci nekk ci géew bi te kenn ku ci nekk jàpp ne yaay uutu ki fi nekk doon 5e président loolu tamit na ngeen bàyyi xel xam ni ñii fi nekkoon bu dul daraat am na lu ñu fi def waaw bu ñu topp nag suñu xool ak gi yëpp bu dul dara am na lu ñu fi def ñoom xëy na nag li ñu waroon a def daa ëpp li nit ñi gis ndax nit ñi moom seen tolluwaay ak seen bëgg-bëgg ak yooyu yëpp chaque jamono rek dafay am moo tax nga leen di defal loo xam ne ni dinañ ko gis dëgg du yomb waaye nag keneen kay ñëw ëllëg kooku moom bay boobu mu gën a góorgóorlu bu baax te xam ne dina fi fekk loo xam ne ni ànd bokk ndey bokk baay xàccandoo dóorandóor képp moo ko ciy génne bu parloo dugg ci régime bi nga xam ne nii moo fi nekkoon depuis 1960 ba léegi bu parloo bu tëddee njaaxaanaay yamale ki bokk ci moom ak ki bokkut ci moom jële fi régime bi nga xam ne nii depuis 1960 ba léegi moom lañ xamoon kon nag képp koo xam ne yaa ngi nekk ci géew politique bi képp koo xam ne dangaa bëgg a doon président de la république sunu réew mi di rëyut li ñu ciy génn daal
ak li ñuy yóbbu ci kanam mooy ñuy waxante dëgg tey jàppalante tey bokk ndey tey bokk baay tey xàccandoo di dóorandoo loolu mooy yóbbu réew mi ca kanam. ñi nga xam ne nag liggéey fas yéene liggéey amuñu capacité amuñu xam-xam du dara lu dul wax ju bari ñooñu tamit ngir yàlla nañu jéem a xool lépp loo xam ne mën nañ koo def ñu def ko, ndax képp koo xam ne yaa ngi liggéey yor sa métier yor sa lépp damay gis ni maanaam yow sa liggéey bi yëpp chaque jour guddi ak bëccëg yaa ngi ciy daj lu nekk te doo ci gis sa bopp. nga gis ñoo xam ne liggéeyun defuñu dara coow lu bari te chaque jour ñoo lay ëpp xaalis, ñoo lay gën a rafet ay kër, ñoo lay gën a maanaam yor oto bu rafet macha allah. yooyu yëpp nga xam ne kii dalay leer ne moom liggéeyul, boo waxee ñu la maanaam fii dëkk bi lijjanti rek moo la ci mën a génnee. loolu nag wax dëgg yàlla réew mu am bari fa réew moom mun pour mu avancer moom du yomb wax dëgg yàlla. te iñaanante tamit dafay daati feeñ foofu, ndax kii liggéey chaque jour mi ngi liggéey ci xam-xamam te gisul boppam ci mbir mi, ki nga xam ne liggéeyut di gis boppam bu baax a baax a baax ci ab dëkkam, ki dem ba nga xam ne am na xam-xamam pour liggéey day dem ba maanaam day xeeb loolu noonu dugg ca la nga xam ne moom la gis kii liggéeyut di ko am. bu ko defee nag réew mi mooy loolu. kan daal jàpp naa ni conférence de presse yeeg yëpp baax na, waaye bu leen fàtte ne daal réew mi moom ñoo ko bokk moom. bala ñu ko mën a liggéey daal faaw ñu bokk ndey bokk baay, faaw ñuy xàccandoo di dóorandoo. lii ñuy defante yëpp ay naxante la, kenn ku ci nekk naa maa fi nekk sama parti mën a doxal réew mi. yaa ngi dégg, kenn ku ci nekk naan réew mi fu mu egg man maa ko fu mën a eggal. loolu man damaa jàpp ni yéen loolu gis-gis bu gàtt la. njaaxaanaay faaw mu am système bi bala ñu ko fee jëlee faaw loolu am njaaxaanaay. bàyyi parloo, bàyyi ku bokk ci yow nga di ko fat, bàyyi ku bokk ci yow muy def na ko suñu noonu nga di ko ci fat, loolu ak di ko ci far. loolu ku bu amee ci am réew moomu pour mu avancer du yomb, lépp dañ ko war a teg ci yoon. kon nag yaakaar naa ni lii dafa nekk loo xam ne nii ñun sénégalais yëpp dañ cee war a xar suñu tànk tubay. ki farfee ki farfale ki farfale ñun ñëpp benn laan moo ne ñiy féete pouvoir ay sénégalais lañ, joxoon nañ leen li leen dese bëreetul. am na luñ fi def, am na luñ ñu deseel. liñ ñu deseel ki nga xam ne ëllëg moo war a ñëw kooku ko war a mottali. waaye kooku bu ñëwee nag ci départam na woo sénégalais yi de bokk ndey ak ñëpp, bu ko defee mu seq taabal ak gaay yi, bu ko defee nag mu wax déclaré xamal sénégalais yi ne réew mi la ñuy jël teg ko suñu kanam ñu liggéey Sénégal jëm ca kanam. bu ko deful indi ay parparloo xàcc fee dóor li fi amoon donga fi am saboote yecc aju. mais nit ñi moom bu fekkee jël nga leen ñoom ñëpp fu mu waaye mën a bokk kooka noona fa fu mu mën a bokk rek nga yemale ko ki ànd ak yow, bu boobaa danañ xam ni yow mii yow la gaa yi doon wër, yaa ngi door a yegsi. kon nag yàlla nañu yàlla gën a jàppale, gën ñoo taxaw bu baax a baax a baax di wax ne Sénégal moo ciy gañe, Sénégal moo ci am ndam. nañ leen bokk ndey bokk bàyyi di xàccandoo di dóorandoo. wax dëgg yàlla dara jaru ko fi. yaakaar naa ni nag am na ñu fi nekkatuñ fi, am na ñoo xam ne danañ ñëw ëllëg ci sunu ginnaaw, waaye balay booba nañu defar sunu réew ngir ñooñu mën a jariñoo réew mi. Fall 94 Walf Sénégal lii la leen indil.